bismillah. waaw ndax it ma géej gi du solution bàyyi leen géej gi mënuñu koo bàyyi Ousmane. waaw ñoom ñii Ousmane Sonko ñoom politiciens yii bu ñu góorgóorloo ba teg sunu place fenn ñoom ñoo ñuy yëkkati. ñoom Ousmane Sonko ñii bu ñu yëkkatee buñ góorgóorloo ba am lu ñuy jaay ñoo ñëw ramasse ko jël ko yóbbu ñu fayee ko ñu loo xamante ni sax njaay ma mënu ko am ñu bàyyee leen ko. bu fekkee mécaniciens yi nekk nañ fenn ñu yëkkati leen ministres yi nekk nañ fenn ñu yëkkati leen bu ñu jëndee ay bagages bitim réew bëgg koo indi mu teg si ñu loo xam ne bu ñu ñëwee duñ ci am dara. mooy dédouanement. waaw duñ ci am dara maam lépp loo xam ne bëgg nañ see dem ñu lalal ñu si loo xamante ni ay tooxi doona la ku indi ab société ñu daane société ba. xaalis boo xamante ni dugg na si réew mi ñoom ñu jaarale ko foo xamante ni du yoon ñun amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan jaaxle nañ amuñu liggéey engrais amul baykat yi gis ñu seen bopp géej gi ñu jaay ko jafe-jafe yooyu yëpp nekk fi nit ñi jaaxle nu ñu def ba duñ song géej gi nañ ñu indi solution bu ñu bañee ñu song géej gi. solution wax na la ko mooy kaay leen ñu jëlee fi ñii di def lii indi fi dëkk wax na la ko pourtant de. kon mu bokk si. bokk si. kaay leen ñu ànd jëlee fi ñii. dama yaakaar te fexe ba alal ji ñii yor te waa réew mi moom ko mu dellu ci waa réew mi wax na la ko. baax na joxe hélas. joxe hélas yow da nga ko déglu wala da nga ko bëggoon a bàyyi. dama ko déggutoon première bi mi aaye géej gi rek laa déggoon. mais toog nga fii aaye géej gi ko xale yi ni mu ko. waaw man mën naa ko aaye mais moom waru ko mën a aaye. bon waaw géej gi moom président Macky Sall moom boo gisee sax du si ñimee taxaw naan ay ñime na ko sax waaye bu naan ay bàyyi leen géej géej yooyu moom li tax lu wala ministre de la jeunesse bokk président day ëpp ministre de la jeunesse boo gisee du aaye géej gi dafa amul lu mu teg lu tane géej gi moo tax mu ne si Thiel waaw. amul lu mu teg bàyyi leen géej gi ñëw leen si mbay mii du teg la bàyyi leen géej gi jël leen lii du ko wax. bu bàyyi loo nit ki dara da nga koy jàppaloo ci dara. d'accord Pape Ba bu ma nga ci seetaan ma.